aleykum salaam. kii lay lan mooy murit. lan mooy murit. waaw ak maanaam ndax daa am saako yu la jiitu ba wala comme jébal sëñ ak sëñ mooy jiitu ba wala jàng ko day wala jël kan loo jiitu ba daal wala ban bii tuuti noonu mooy jëm murit daal. murit nag moom lu yaatu la moom bi téere bi nii ban dalee ba léegi dàmbale bi waxtaan ba léegi ci ak murit la ci waxtaan maanaam gàttal gi mooy idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani murid mooy ki nga xam ne yitteem mooy wut yàlla xam ne yàlla kese moom lay wut man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu nga ne yàlla rek lay wut léegi nag kooku ngërëmul yàlla kese moo ko ñor itam dara du ko tënkit lu may yàlla subhanahu wa taala kooku itam moom gannaaw dafa jug rek xam nga mënta xam fu yoon wa ne xamul suñu borom ne faw mu am koo xam ni moom lay wér ne kii xam na yoon wala xam na jëmmi suñu borom yi nga aju ci moom mu yóbbaale la maanaam mu di la jàngal di la tegtal dalil mooy dalil am na ak cheikh yooyu yëpp sëñ bi tudd na ko dégg nga bu ko dee nag loolu moo indi mu bàyyaa itam loolu lu fi yàgg la jaayante boobu yi ñuy def loolu mënta ñàkk ndax dalay aj ci sëñ bi xam nga nit ki bu ngeen àndee nii rek xëy na am na loo xam du ko sañ ci yow ci wax ju gën a gàtt rek waaye boo ko jébbalee sa bopp masalan bàyyee ko sa bopp may ko sa bopp muy soppaxni ko moom sañ na laa digal sañ laa tere sañ laa génn ci mbir te ginnaaw yaa jaayante woon loolu moom boo doo ci sañ a génn lu mu la wax def ko rek da nga koy def ndax boo jaayante da nga wax ne loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko su ko dee bu la digalee kon nga def bu la teree nga bàyyi loolu mooy ak sëriñ loolu mu lay digal di la ko tere nga koy bàyyi nag mooy yoon wax nga xam ne tey boo ca saxee di nga am tawfeex suñu borom xëcc la bu la xëccee nag nga bokk ca gaaya xam nga ngëm yàlla boo ko defee boo gëmee yàlla rek am na dugg nga ci xam nga mu'minuuna dugg nga ci mu'minuun yi mu'minuun sax muslimoon yee koy jiitu waaye dañuy wax ne wilaaya moom ab dox la wilaaya ab dox a koy maye nit ki mën naa gëm ni nekk julit waaye du àgg ci wilaaya nag daanaka mooy càkkuteeful murit maanaam loolu yitteewul leen jëmmi suñu borom moo leen yitteel waaye dox bi ñuy dox moo leen di yóbbu foofee masalan tey bu fekkoon ma ne lislaam ak kër la fi ngay njëkk a jot ci bunt bi foofu mooy islaam boo doxee tuuti foofu ngay jotee iman boo doxaatee tuuti foofu ngay jotee nag buntu wilaaya nag moom moo ëmb yi ci des yëpp loolu nag kii la waaye daal mooy gàttal gi xam naa moom lépp du mën ne bu dee la ci dugal nag moom jébbalu boo ko defee ci ku jébbalu sëñ bi jébbalu nga fa man taallaqa bi waasilin wasal fa man taallaqa bi ak siin fasal ab sëriñ it sëñ bi wax na dañ koy tànnee wax na dañ koy tànn loolu it lii may taalluq ci sëñ bi ci la bokkoom mu bàyyi bu ko dee jël wirdam itam wax na ne ku ko def taalluq nga ci moom loolu lii may taalluq la bokk ak yéen i demee ak xidma ak jàng xasida yooyu yëpp mën na koo tegtale waaye nag moom mi ngoog daal xam naa bu ëllëgee ñu gën cee yaatal bu soobee yàlla. li ma jubloo laaj foofu mooy. waaw mën naa juddoo ci beneen tari maanaam ndax kuy jëfandikoo li sëñ bi digle ak yooyu. mën nañ koo jaar mu dul waay. ah de murit nag moom maanaam murit jébbalu gi nag moom gis naa moom day maanaam day maye taalluq ci sëriñ bi jébbalu moom bokk na ci maye taalluq ci sëriñ bi axdul wirdi itam noonu alxidmatu itam noonu yooyu yëpp day maye taalluq ci sëriñ bi léegi nag maanaam mel ne tey masalan ki nga xam ne ab salafi masalan ndax mën naa nekk ci salafi nekk la mu nekk naa man kat ci murit laa ndax lii may def mooy sëñ bi digle xam nga loolu yaakaaruma ko maanaam sëñ moom faw nga ñëw nongul ko nangu goo xam ni sa bopp doo ci amati li genn tànn moom ma sifaatu murid saadiq mooy lan asidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtithaalu amri xaytu warat di topp ndigalam yee bàyyi tere yëpp wa tarku li'tiraadi mutlaqan ak yu deme noonu wax na loolu moom xam naa boo léegi ñu gën ci yaatal waaye daal jàpp na daal ngir nga aju ci sëñ moom faw nag nga def ci benn moom faw nga ñëw jébbalu wala nga nekk di xidma masalan jébbalu daal mooy bunt bi moom maanaam murid moom ci cosaan moom lañ xam mooy ngir nga dugg ci yoon moom da ngay jébbalu Sëñ Tuubaa moom mboolem ñi àndoon ak moom dañoo jébbalu gis ngay mbokkam sax da leen wax ne masalan mbir yi nekkul ci lii lan bokk rek nangam dégg nga da ngeen di jébbalu ku bëgg a am lii nu am nii li koy maye mooy jébbalu
jébbalu moom mooy li nga xam ne moo gën a sax moom ci nekk murid moom fii ne nag dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci yoon wi te duñ nangoo jébbalu loolu moom bari na am na sax ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax naan nangam di wax yu kenn xamul waaye jébbal daal moom mooy li nga xam ne moom aslu murid moom ci moom mën ci ñàkk am sëriñ nag force wuñ la yow mën ngaa seet ku la neex ku la doy rek te mu wóor la ne kii moom ci aju nag ci aju ku aju ci aju sëñ bi loolu it moom itam baax na ci ndax boo fekkee koo xam ne day woote fee itam nga ne amatub sëriñ moom ci moom xam nga loolu day am xam nga ko boo ko dénkee sa mbir moom mën ngaa sore ak sëñ bi daal fa man ta'allaqa bi waasilin muttasil xam nga da ciy baax koo xam ne am na ittisaal ci ko aju sëñ bi ah loolu laa yaakaar boo léegi xam naa nu gën ci yàlla insha allahu taala mën nañoo def ñaan a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillah